fàttaliwaat te soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmaani rahim. wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. noo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñ borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam, barakatu Cheikhil Xaddim. di ziyaar bu baax kilifa ak barab bi ñu nekk di Serigne Ahmadul Muxtaar, ñu xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. ñuy ziyaare bu baax Serigne Abdourahman Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. di nuyu mboolem waa ittihaadu atbaa'il qadim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim. di nuyu sëñ Moustapha Mbacke Asuburi mu nekk ci bopp liggéey bi. di ñaanal jullit ñëpp yërmande sun borom ak njëggalam barkeb sëñ Tuubaa. di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalente rek niñ ko daan waxe naka jekk, kàddu laayante biir, te lépp rek jëm ci lu yéwénal sunu dund fii ak ëllëg muy yowmal qiyaamatil akbar. lépp itam ñu teg ko rek ci njàngalem sëñ Tuuba, ngir bëgg rek nu bàyyi xel bu baax a baax dund gii nu suñ borom jox, ndax suñ borom moo diggée ni ku dem doo delsi, te ginnaaw demagun luñ fi amut ci ñun la. war a góorgóorlu bu baax a baax. nu jub itam bis boo xamante ne nii bis bu am solo la ci nun, bis buñ jox wàccuwaay la ci sunu dund, te mooy ñaanal bokk yi nga xamante ne nii suñ boroom daa dogal ñu génn àdduna. bàyyiwuñ kenn nag, bàyyiwuñ fenn itam fu doomu aadama nekk ci kaw suuf te ab jullit nga lay ñaanal yërmande yàlla ak njëggalam. fu doomu aadama nekk ci kaw suuf te ab jullit te dese sa bakkan, ñoo ngi lay ñaanal njubug suñ borom barkeb sëñ Tuubaa. bis boobu yi ñu jub nag tax ñuy amal ay waxtaan ngir fàttalante ak nit ñi, soññante ak ñoom. ñu tànnoon ci tey benn tomb boo xamante ni nii li ci aju lépp gannaaw sa bakkan lay doon. lenn li alquran nettali ko, li ci des xadis wax ko, li ci des sun mag ñu baax ñi nga xamante ni ni sun borom yénke na leen ci xam-xam la ko soob nu wax ko. yooyu yëpp nag nu war koo dajale di ko càmbar ngir mën koo jariñoo, di ci laayante biir ak bokki taalibe yi ñu àndal. kon noo ngi tàmbalee ci nit ki gannaaw boo xamante ni nii ak room tàggalikoo na ak yàpp yaramam, nga xam ni la des ca jëmm ja moom laabal ko ak sàng ko ak suul ko moom la ci bokk ya di taxawe. muy lu doy waar, lu mat a bàyyi xel, ndax wayef goo xamante ni mujjug doomu aadama wayef na ko. mbir yu bare bari yu lëmu ci biir yoo xamante ni ñenn ñi xam nañ ko, ñi ci des ump na leen. ndax bokk yi
nit bu yàlla dogalee sun boroom dikk kub dogalam la ca des mooy doggali ko. loolu ñenn ñi xam nañ ko te man nañ ko, ñeneen ñi ci des umpule nañ ko. ku yàlla dugal nga mujj ci seeni loxo dana doy waar lool. moo tax yàlla na nu yàlla may mujj gu rafet, yàlla na nu suñ boroom defal ay taxaw te mate ko. diggante boobu doomu aadama dafa laaj bu baax a baax ku ko taxaw, muy diggante boobu yi mu wàcceb liggéey, ku ko gunge ci ay ñaan ba jébbal ko suñ borom. muy taxawaay yu am solo ci diggante boobu yi mu wàcce ab liggéey, sëlëm gaag takk xëcc cër ya ba mu tàlli nga takk ko, wut wëteen wala morso yu woyof saañ pax yi nga xamante ni moom la ko yàlla jox ngir bañ dara génn ci, ndax doomu aadama foofu ak doye di ak néew doole foofu la yem. laabal ko, sàng ko, jullee ko, yóbbu ko nag ci këram gu mujj, muy kër gi ngay mujj dëkk ci àdduna, di kër gi ngay jëkk a dëkk ci àllaaxira, muy bàmmeel. mu doon kër gu sew, kër gu xat lool, kër goo xamante ni tàng na, lëndëm na, bari na ay bagages itam. kooku mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci luy tax soo fa àggee li ngay gis ci saahir du bokk ak li ngay gis ci baatin. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar rek moo ci mën a nekk, mooy mu doon ab jardin ci jardin àjjana yi muy ab dër, wala mu doon genn kàmb ci kàmb sawara yi, wala yaasu billah. yàlla doon ab jardin ci jardin àjjana yi. yàlla na suñu borom xiir ci lu nu koy may. mu doon kër goo xamante ni bari na lool ay bagages, te bagages yi ci nekk ñi taxaw ci kaw duñ ko gis. yow mi ñi bëgg a dugal ci biir danga ko gis, waaye benn activité mënoo koo def. doo wax luñ dégg, doo yëngut, te li ngay jan lool di ko gis ilmul yaqin nga ci am, te ñi lay gunge gisuñu ko. loola nag moo tax ñuy ñaan bokk yi nga xamante ni ñoo des di dund lillahi wa rasul, képp ku ci gungeeti ab néew na nga teewlu ba mel ni yow lañ yanu teg ko ci kaw jàkki, ci lépp loo xamante ni baat la boo xam ne boo ko waxee yaakaar ci yërmande suñu borom nga di ko wax ngir bàyyi xel sa mbokk mii di dem te yow xamoo fu mu jëm, te moom dara umpatu ko. kiiraay li doxoom diggam ak kabar sax lépp dañ na, adduna la xamatu dara, waaye fu mu jëm moom dara umpatu ko ci. barab boobu yi nga xam ne mën naa doon genn kàmb ci kàmbi sawara, am na ay jiit yoo xamante ne ay jànklaar la ñuy tudd, mooy jiit ju maq suuf ba ñuul kukk. am na ay jaan yoo xamante ni bokkut ak yi nga xam ci kaw suuf. jaan ba pare bari bopp,
te yëpp di mat ami sax yoo xamante ni nii yàpp nit la ñuy dundee te booy gas pax mi doo leen gis te buñ suulee fan yu néew nga tàmbaleen a gis mbindee fi sun borom yu tudd ay malaaka yoo xam seen fonction foofa lay tàmbalee siiw ci lool munkir ak nakir ku bëggul koo xam ak ku xamut kenn koo xam ni kenn xamu ko te waxtu woow yi nit ñi pare ca suul ga ba jël suuf xëpp ci sa kaw ba wan la gannaaw bay dox lu tolloog juróom-ñaari jéego ci nga yëg ni yow kat atteb yow mal xiyaam nga yor waaye waa adduna moom tàggaliko nga ak ñoom ci ngay gis itam ñoo ñi tàmbali di ñëw moo tax ñu bëgg jamono yooyu ñu jàng sóoratul mulk ak sóoratu yaasin kii ca bopp ba kii ca tànk ya ñaan sun borom mu dëgëral saw lay ndax foofu kenn du fa fen yi dëgg rek ngay wax bokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax ak yeneen malaaka nag yoo xamante ni nii foofee la leen sun borom waajale ngir foofa la ñuy tàmbalee seenub lijjanti ak yow gis ni loolu moo taxoon sëriñ bi musta noppal mag ñi ci waxtu wu ci nekk di leen soññi yi kër yi moo xoon ne neen wàcc lal yi te sañc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi soo demee ci biir bàmmeel loo bëgg a tëdd danga ko tëdd nga jëm nag ci tëraay boo xamante ni nii xamagoo kañ la jëm lu dul ni saa yu soobee suñ borom la koy jeexal mu mel ni itam ci mandat dépôt nga jëm ndax bis peñ ci taxawagut tribunal ba amagut atteeguñ kenn mandat dépôt nag mën naa neex bokk yi ndax toppatoo yi mën naa wóote moo tax léeg-léeg nga dégg ko naan dama bëgg a dee noppalu mën ngaa dee sab coono tàmbalee fu jëm ila ajalil musamma mat naa bàyyi xel bu baax a baax bokk yi dara xewagut dem tëdd di ndege rek moo fa nekk di xaar tëraay boobee nag mën naa yàgg lool ndax ña demoon ba léegi dañoo tëdd suñ borom jubloogut ci seeni mbir waaye am na ci ñoo xamante ne nii neexaayub tëraay ba tax na buñ leen fëggoon ñu jóg boo leen laajee kañ ngeen fi tëdd danaa la ndax matagun na ñaari bis wala bis la wala benn yor laa fi amagul te seekal yu baree bari tëdd na ko kon nu góorgóorlu bu baax a baax tëraay boobu yi nga xamante ne nii amul ab tumurankey gu rëyee fa ne xéewal yu baree baree fa nekk it yu amutub àpp waaye ku ko ñàkk yaa ko xañ sa bopp moo tax ñu wax ni bokk yi faatu alxamis guddig alxamis bu jot danañ delluwaat ca barab yi ñu jóge woon di fa sàkku ji ñaan ndax ñaan yi mooy leer gi ñuy dunde ñoom seen consommation loolu daf ca bokk te mënuñoo ñàkk dund foofu xayaatul barsaq ya dafa am bokkut ak xayaat dunyawiya nga xam ne daa bokk ji li koy alimenté lekk ak naan yéen nag yërmande yi suñ borom moo fay dox nga gis ni moo taxoon sëriñ bi doon jàngale ni mawu dana fa am fooyu dana fa am looloo tax ñu ni ñi faatu bis bi set danañ woote àdduna junni yoon di sàkku ñaan kon rek waay bokk yi ëpp nañoo fàtte ñu leen di bàyyi xel
ci ñaanal leen waxtu wu ci nekk saa yoo julli ak julli farata wala waxtu wu ci nekk te bañ a fàtte sa bopp nag ndax mi ngi ñëw. bokk yi buñ jógee ca tëraay boobee lanu yonent bi nettali ni albaas mooy dekki mooy génn ca biir pax ma taxaw ca kaw. loolu itam maneen mbir la koo gëmut lu la neex na ca waaye dana am te mooy sun borom génne la ci biir suuf. moo tax suuf si fet nit ñi di palet yawma yakunu naasu kal farasil mafsuus wala nga dégg ma isal xuburu bu'sirat fett nit ñi di palet mel na gàncax guy sax nga xam ne bu nit ñi dekkee ca biir bàmmeel lañ leen di yóbbu ca pang ma mooy fan leen di dajale regroupé. looloo tax ñu naan bis pénc fañ leen di dajale mooy pénc ma sun borom sàkk nga xam ne laneen a fa nekk bokkut ak suuf sii nga miin bokkut ak asamaan sii nga miinoon déedéet bokkut ak jaww ji nga tàmm baneen affaire la. sun borom dajale fa nit ña ci daje wu yéeme boo xam sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali mooy ak rafle te loolu xel mën na koo nangu ndax képp ku yi dem ci ñun asperkal nga yóbbaale te yóbbante waa tuñ fi kenn ay sër te tëraay ba yàgg na kon la nga soloon war naa ràpp mbaamu xar te it nag noonu lañ fi dikke woon noonu lañ dikke woon jamono kon buñ waxaatee ni noonu la ñuy dekkiwaatee jarul xel di ko laam-laame te boobaa kenn du tal kenn kii si wat sama wet góor la walla jigéen la doo ko tal ndax taraayu bis ba ndax yu bari ya cay xew ba doomu aadama tiitaange joo xamante ni talu dara. penc moom yooyu buñ cay dem malaaka ay jiitu doomu aadama ne ci digg bi malaaka topp ci loolu boo demee alxuraan àdduna ci maam ku dekki rek buñ lay yóbbu malaaka ay jiitu nit topp ca malaaka topp ca ñu jiital yóbbu ca penc ma moo doon taxawaay itam boo xamante ne ni yàggaay ba ëpp na moo tax ñu naa ko yawmul qiyaamati bi sub taxawaay ba sun borom ma ngi koy melal ci biir alxuraan ni yàgg na yàggaay boo xamante ni diire ba mat na 40 junniyaat bokk yi loolu yàgg na te sun borom ma ngi leeral ni benn fan ca sun borom junni at la ci seenub lim te fa ñuy taxaw amul garab amul aw xur amul ker jant bi day wàcc ba nga yaakaar ni boo yëkkatee sa loxo laal ko tàngoor wu yéeme moo fa nekk boo xam ne lu cay tax a mucc mat naa góorgóorlu mët a caaxaane te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu ni da nga gis nit koo xam fi mu taxaw ñaq wi génn ci yaramam da koy labal waaye bu boobaa ñu ni am na ci yërmande suñ borom ay ker muy ron aras sees bi suñ borom toog kursi muy arsul foofu ñu bari jotiwuñ fa liwaa ul hamd
mooy fa muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ne ak ki gaayam. la ca des mooy keruk sarax. keruk sarax moom itam dana fa doon ker gu yéeme gu mën a sutural doomu aadama. lu ko may nag danga nekk ci tàngoor muy targawaay bu yàgg boo xamante ni nii nit ñi danañ dem bay ñaan seen boroom mu yóbbu leen sawara ndax ñu noppalu ndax taxawaay bu metti loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. danañ dem ba bëgg a seeti yonent ya ngir ñu ñaanal nu suñ boroom ñu jublu ci suñuy mbir nga xam ne yonent yàlla aadama mi nga xamante ni mooy bàyyib ñëpp nit ñi danañ dem ci moom ne ko kaay wax ci sa boroom mu lijjantinu waaye du nangoo dem ndax la ko yàlla tere woon ba mu nekkee àjjana garab gam ko tere woon mu lekk ko lay bañ mu fàttaliku ko. nit ñi danañ dem ci yonent yàlla Muusa dañ dem ci yonent yàlla Ibrahim muy abul anbiya nga xalil ngir mu ñaan suñ borom mu xettali doomu aadama yi mu lijjanti leen ndax taxawaay bu yàgg bi. waaye moom itam mu am fu mu jaaroon ak suñ borom tey bañ mu fàttaliku ko. kanoon yonent yàlla Isa nga xamante ni njabootam gi dañ koo tuumaal tuuma ju rëy te moom xam na ni du moom waxu ko waaye xamul na ko suñ borom jàppe nga xam ni kenn du nangoo dem kenn ku ci nekk sa mbirum bopp dana la doy sëkk. moom nga dégg Sëñ Tuubaa di ko nettali yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakima. ñoom ñëpp am jaaxle yaqulu kulluhum nafsi koo wax mën la saa bopp laa tal tey ba mu des kenn muy xej jub sun borom bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñub Sëñ Tuubaa bi yaakaari tayam ak ëllëg di sunu yaakaar. moom la ñuy fekk fa mu nekk ñu ne ko kaay wax ci sa borom bu jógee ci lam xamoon rek lay dellu mooy afala akuna abdan sakura ñu jàmm buy sant yàlla tu bëgg a julli suñ borom ni ko tey julli amut waxal loo bëgg ñu def ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danaa la jox ba nga ni doy na. waaye dana tar nag bis ba taraay boo xamante ni nii ña nekkul woon ci ndigali suñ borom danañ saalit goo xamante ni nii day la ñuy wax mooy aka neexoon ñu doon suuf suñ borom jëriñu nu dem ndax yi ñuy jàkkaarloo ci ay tiitaange te xewaguñ fu ñuy mujj. yaa laytanii kuntu turaaba rëccu lool ñañ daan àndal rëccu lool lañ daan def ak a wax waaye yow ma izin laa ma farra keroog amut fu doomu aadama mën a jaar fenn ndax nit ñi buñ defee kuréel jinne yi dañ leen di wër ay yoon ndax ñoo nu ëpp malaaka yi wër nu ay yoon. bokk yi lu doy waar la moo mat a bàyyi xel su ko defee foofa mooy joxe téere yi tasaare téere yi te bokk yi alxuraan waxoon na ni sun boroom nee na kenn ku nekk takkal naa la téere boole naa la ak ñaar ñoo xamante ni ñooy bind say jëf atidun raqibun kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluuna li ngeen di def dara umpu leen ci ndax dañ koo fekke te ñu ngi koy bind. sa téereb jëf boobu yi lañ na naan jàbb wa kafa bi nafsikal yawma hasiba regleel sa bopp say bagaas a ngi noonu nga xool li nga def lañ la ca defal bu dee lu baax
la nga ci am ci not, bu fekkee ab safaan la nga ci am. téere yooyu des na ko jote ci ak ndijoor, alhamdulillahi rabbil alamin. des na ko jote ci ak càmmoñ, yaa waylata. des na ko jote itam ci gannaaw, xam ni sa doq gi lañ koy dóor nga téye ko, waa subura. dokk yi loolu mat naa bàyyi xel. li tax ni war a góorgóorlu bari na lool mooy doomu aadama daa néew doole te amul pexe, waaye bokk nag ci ñu gën a dëgër bopp, zalumun jahul. boo defee bokk yi, bu kenn ku nekk jotee xool sab not, yàlla jóoralal say bagaas. loolu yi mu la waxoon lam la cay fayee mu jóoral la ko, ngi tiim ko. waaye ndax taxagul na nga mucc? déedéet. lu cay topp mooy borom àq yi ñooy ñëw ko peese ba xam li nga am. fa amma man saqulat mawasinuhu fa amma man xaffat mawasinuhu. bokk yi ginnaaw lu ñuy teg ci basil la, di ko peese nan góorgóorlu, ndax bu boobaa ñu am poids. boo amee poids ba pare nag ba nga xam li nga am taxagut mu jeex de, bu boobaa borom àq yi ñooy ñëw. mooy doomu aadama yii nga xamante ne nii yaa ak ñoom da ngeen seqoon kaw suuf sii di ci dund. yi daan dox seen diggante te nga jàpp ni garaawut, keroog lañ koy lijjanti. moo tax ne ku jàpp ni garaawut da nga àggagut fa muy garaawee, waaye boo fa àggee na nga xam ni garaaw na. ndax benn jéego doo ko avancé te tàggalewuñ la ak ñooy alali jàmbur yi nga leboon lekk ko te lànk bañ a fay seen borom. alal du am yaari borom. triande gi nga doon def nit ñi ci ak jubadi di la jël seen alal te defe ni kenn xamu ko. derub gor yi nga toppoon di yàq. yooyu yëpp, wor yi, jëw yi, yooyu yëpp yu ñuy fayu la bu ëllëgee benn par benn. te ci li nga am ci lu baax moom la ñuy jël di fayee bor yooyee. bu yàlla dogalee say bor jeex te nga dese lu la mën a jàllale, fa lillahi alhamdu. bu fekkee yàlla daa dogal say bor jeex te dese woo dara, bu boobaa bokk yi dana doy waar. nga gis ni foofii jataay boobu bu doy waar la, bu mat a bàyyi xel. ndax boo demee ba siw yiw jeex te deseetoo lu baax loo mën a joxe, ñooñee nga ameel ay bor yoo leen war a fay, seen lu bon la ñuy jël jox la. sun borom nag am na jaam yoo xam ne topp leen dara. kuñ mën a ameel sun borom a lay fay, loolu moo soob sun borom. waaye du tee nag ab jaam di góorgóorlu kemtalaayul kàttanam, ndax umpale gum umpale boppam. rafetal bu baax a baax diggam ak jaam yàlla yi. suñ fayantee àq ya ba pare nag ca la ñuy daa raxam nag ñi nga xamante ni nii ñoo jëm àjjana ak ñu jëm sawara. ndax buñ fayantee àq yi jéggi siraat a jay des. siraat na bokk yi ab pont la boo xamante ne nii ci digg sawara jahannama, sën bu rëy boobu yi nga xam ne sun borom ca lay wàcc lépp lu mu soxlawut moom la tiim. ku jaar ca pont ba te sun borom soxlawu la, dana la ba wax ci biir sën ba te mooy jahannama. wala xeeti sawara jom ji mën du doon rek ab sën la boo xamee ne lu sun borom soxlawut fa la koy dugal. pont ba nag sën boobee la tiim. kuy jéggi itam yaa ngi jéggi ci kemtalaayal sa gëm yàlla ni mu toll. moo tax ñu war a defaraat pas-pas yi bu baax a baax. ndax xam ne ñoo xam ne ñu ngi tuddoo lislaam génn nañ ci bu yàgg-yàgg. doonuñu ay jullit déedéet. ndax nañ fase du noona. moo tax ñu waroon a gën a toppatoo Sëñ Tuubaa mii nu àndal. aqida asaari bii mu yor
nu jéem ko caa roy jéem koo xam lan mooy aqida ci boppam lan la nuñ koy fase yan moo koy tax a wér yu koy tax a wéradi loolu kenn du ko ci lañ ne ci la nu digal ñu ne ci lu ngir mi tënk lan la santaane lan la tere tasawuf Imaam Junaydi ji mu ne lan la nuñ koy dundee ngir ñu man koo jariñoo bu ëllëgee te bañ a yem rek ci wax ko sunu làmmiñ jéggi siraat ba pare nag ngay daal di am ñaari groupe mooy tiriya nañ ñi war a dem àjjana moom jàll nañ ñooñu soxlaatuñ ku leen dimbali ndax fañ war a jaar nañ fa ba àgg fañ jëm mu des nag beneen groupe boo xamante ni dañoo tagga témbe ñenn ñi yoruñu dara ñi jees yor nañ tuuti waaye dañoo matalut su boobaa foofee la safaatul kubra de am rammu foofa la ñuy soxlaa am rammu muy ñooñee nga xamante ne nii su ca kenn waxut sun borom dana leen yóbbu ca safaan ba foofa nag la sun borom di déglu ay gaayam foofu nga dégg Sëñ Tuubaa di wax ni Usmaana yasfa'u 70,000 wa kullun aquhu naaru juróom-ñaar fukki junni yoo xamante ni kenn ku nekk sawara yay na ko maam sawara la war a dem Seydina Usmaan ci daraja ji ko sun borom jox góorgóorlu gi mu doon góorgóorlu ci lislaam ci matal diineem dimbali aji néew doole taxawu dëgg rawatina joxe alalam nga xamante ni ci darajay joxe alal ci yoonu yàlla la amee loolu ñu war ko caa roy ci ngaf-ngaf ji ñu dëkkee kor-koral kenn talatu la dimbali kenn koo gis yaa ngi koy jéem a jekkali Usmaan ca daraja jooji la amee loolu itam nga dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax ni buñ àggee ca jataay booba koo xamante ni nii mbooloo moom mais mënoo caa teqalee kenn defaloo Sëñ Tuubaa dara féetewoo ko fenn te loolu bokk yombut fi te ñàkk jom ki ci nit ñi moom koo naan yàlla na moom fu mu làqutoo lay wut wala ku ko dimbali waaye ñi ci am yaakaar ni mën nañoo dimbale boo doon lim ci baaraam li ngay banque du bari ñi ci am yaakaar nga xam ni ñoom amoon nañ yaakaar ak njortu ju rafet ci ni mën nañoo dimbale bu ëllëgee ñu ci néew la bokk yi yii ay jataay la yoo xamante ni nii ca sun kanam la ne newut ci sun gannaaw de bu newoon sun gannaaw nga ni booba juddooguma wala weesu naa ko wala bi may ñëw fekkewu ma ko waaye ci sun kanam la ne kenn ku nekk ci ñun da nga ci jaare kon nu war a waajal suñu bopp bu baax a baax bana foyee suñu dund gi bañ a nekk ci ay sketch théâtre di ko jouer di xaqataay rek di lay defe ni noo ngi ci dara te nekkuñu ci dara yaxsibuuna annahum ala shay'in ala innahum humul xaasirun di ràbbi suñ xel yi di teg rek mu mel ne àjjana moom daanaka ab saal la rek boo xamante ni da ngay ñëw fekk sëñ bi ci bunt bi wala ndawam mu ubbi na la duggal ak a wóoteeg li am te sëñ bi sax gis ko daa yombut bu dee Sëñ Tuubaa xaw ma nag beneen sëñ ma waaye bu dee Sëñ Tuubaa moom gis ko yombut ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni àdduna ak àllaaxira dañoo wuute lool nee na àdduna koo fi soxlaa gis te sonn ca gis ga balaa yàgg da nga ko teg bët waaye nee na ëllëg yomal xiyaam nag ña bokk luñ doon def rek kay gise bokk yi ñi ci bokk ak Sëñ Tuubaa lu ñuy def bariwut ñi ci bokk ak Sëñ Tuubaa li ñuy def bariwut ñi ci bokk ak Sëñ Tuubaa li ñuy def bariwut su fekkee yàlla dëgg rek la bëgg bokk yi bari na fu ñuy séentu sëñ bi foo xam ne bu ëllëgee yàlla seere nañ duñ ko gis bari na lool ndax lu yomb ba leeral la mooy li ñuy def moom defu ko kon mënta bokk ak nun fu ñuy ne te lam doon def nun defuñu ko kon fa mu nekk mun nu fa dem ndax nun fa nu ne la nu defoon nu fa yóbbu te moom defut loolu
foo nu mën a ne bu ëllëgee rek lanu def moo nu fa yóbbu te moom deful loolu. foo mën a ne bu ëllëgee moom lam def moo ko fa yóbbu te moom lam def nun defunu ko. kon yërmaande yàlla ak ndimbalam yàlla na nu tasale ak moom mu dimbali nu ci ak mbaaxam, yàlla yéegal nu ci darajaam, jéggal nu sunuy bàkkaar, yàlla gàttandu nu. waaye bokk yi daal nañ maase xam ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. in ahsantum ahsantum li anfusikum, ku rafetaluloo kenn sa bopp dong nga defal. man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, ku jubaloo kenn sa bopp nga def. ku dëng nag ba pare di ca wane maa tey wala nga di ko def ba pare jàpp ni nit ñi xamuñu ko ngir sëlëm ñi nga àndal, jaaxaan di saw la, yaa cay tooyee. boo colalee ba ca kaw it bu del siwaatee ci sa kaw rek la jëm. moo taxoon Sëñ Tuubaa ni dara kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. adduna nag wettiliku na, coow li bari na. la ni danaa leen wan samay kiimaan sa nuriikum ayaatuna fi anfusikum wa fi afaq afala tubsirun, ndax du ngeen jëfandikoo seen xel yi. waaye nun danoo topp adduna rek di ngar-ngari, topp tabax yi ak bee yi, topp jigéen ñi ak njaboot gi rek. te ñoo ñëpp lu la waay mën a wax, kenn ku nekk ci ñoom boppam rek ko fi bàyyi, boppam rek. boo dee soxna yee di jooy ak doom ya, fa nga jëm taxul ñuy jooy, fi nga leen féete woon te gisatuñ ku leen fi féete tax ñuy jooy. waaye yow fa nga jëm moom taxul ñuy jooy, déedéet. boo laajoon jabar ji naan fa sama nijaay fi ma féete woon ni mu baax ci man nangam ak nangam, moo tax boo dee fu ma jëm lay wax. bu sumee kaneen takk kooku jaaxleetul, am na fu mu jëm. doom yi itam bu ñuy jooy mooy loolu seen baay daan defal yi nangam ak nangam, suñ màggee tuuti mënal ko seen bopp, fàtte nañ la. kenn lijjantiwu ci fa nga jëm, taxu leen di jooy it. kon noo war a góorgóorlu ci suñ bopp bu baax a baax, concentré wu ci jaamu yàlla te teg ko ci sunna, jàpp Sëñ Tuubaa bu wér te may ko orma, déglu suñ mag ñi te jëfe seeni ndigal. yàlla nañ suñ borom boole dimbali, yàlla nañ yàlla boole taxaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo téema jóg dénkaane waat fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.